yàgg 19 ans musuma gëstu dara ci Serigne Touba musuma it toog di déglu kenn ku may wax ci Serigne Touba ndax dama ko nangul woon maanaam bëgguma fàttali ko sax lu weesu la balaa may jëm ndax dingat ku bon métti bu ma daan def ci yoon bi ak wax yoo xam ne su ma koy bëgguma ko sax fàttaliku bëgguma ko yàlla fexe ba du ma ko fàttaliku suñu taawu kër nga xam ne mooy sama mag ma bokkal ndey ak baay moo njëkk a jébbalu suñu kër boobu ñun ay xale lañ maanaam moom rek fa nekkoon murit daan naa fekk yi muy bind si néegam ak yi muy taf ma koy xotti mooy duma métti sax ilaa yaxaada laxul mu yakun wala yakun wala yakunu abadan lil mumkini daf ko bindoon ci néegam ci français mais Dieu m'a octroyé ce qu'il n'a jamais octroyé à personne et n'octroyera à personne yàlla may na ma loo xam ne mosu ko may kenn dootu ko may kenn ma ne ko lii waxi dof la yàlla dafa mel ne ko nag ma bëgg wax ne dafa tële ba li mu may ki mënul ko may kenn mu dóor ma ci dóor yu métti ndax dama bëgg expliquer rek ma doon jaar ak moom 2006 yàggul boobu maa ngi nekk fi ñuy wax Tigo jamono yooyu Alahou la tuddoon avant muy tudd Tigo ñi koy indi Touba bokk naa ñi ci njëkk ci vidéo laay wax ñu ngi may dégg ñoom ñi koy indi Touba maag samay collègues ñu ngi may dégg bokk naa ñi fi njëkk indi ñuy def réseau de distribution wu Sentel à l'époque Père Alahou bu ci mësaan ñëw dañ daan dem ba ci buntu jumaa bi ñi ci nekkoon murit ak ñu toujours murit sax daan nañ dugg si jumaa ji di julli man sooto yi laay toog tolloon naa foofu daan nañ dem ba kër xalif ñu yóbbu ay ci màggal di yóbbu ay xewal yu demee noonu ay carte ñu doon maye ak i téléphone wala xaalis ñu doon ziare ci tout ça mais man dama doon lànk ci dugg ci bokk ci délégation bi dugg tout le temps maa ngi ci biir oto yi toog ci waxee moo wax loo xam ne mar dem si ma sori woon lool ci ñoo fa ma newoon sori woon fa lool ba yàlla dogal benn bis ci 2005 ci 2006 bi ba may xëy fajar di liggéey boobu maa ngi dëkk HLM Grand Yoff Tigo ba ma newoon ñu joxoon ma benn 4x4 bi may xëy di taal 4x4 bi di liggéey maa ngi dingat Serigne Touba Allahu akbar ci fajar bi may jóg di dem liggéey bis boobu ci tisbaar bi ku ma gën a gëm Serigne Touba amul woon ci suuf si loolu sañ naa ko waat ndax moment boobu ku laajoon sama bakken bu xalif général sëñ Saliou ci jamono jooju bu laajoon sama bakken ma joxe ko fajar bi may xëy maa ngi dingat Serigne Touba tisbaar murit gën maa bëgg Serigne Touba tisbaar gisuma ku doon dox ci suuf ku ma gën a bëgg Serigne Touba ci jamono te ba tey may waxee yow Mbacke musuma seeti nit mu wax ma ci Serigne Touba parce que bëgguma ko woon musuma gis lu ñu bind Serigne Touba ma liir ko télévision bu ñu wanee Serigne Touba dama koy mu jàll du rajo du dara bëgguma woon dégg parce que bëgguma woon gis lu li ma nekk Mbacke sama bureau laa toog yàlla rek ma tiim bu 54 ans la am du ma wax dara lu neex ci nit parce que Ahmadou Mbacké Khadim Rasoul du ma wax dara lu ma nit di naan jërëjëf bugguma ko soxlawu mooy jërëjëf kenn damay wax li nga xam ne du ma ko deewaale ci li ma war ci sama diggante ak Serigne Touba muy lan seede Serigne Touba Mbacké sama bureau laa toog billaahi wallaahi wa taala 13h jot ñu war a pause bu ñu mësaan pause sama xarit dañuy woo ku nekk nañ gën a dem lekk ñi dem restaurant ñi dem cantine ñi dem fu nekk bis boobu mel ne dafa am lu ma jàpp ni ma toogal ma ne leen dem leen après dinaa woote ñu livré ma fi ma toog Mbàkke sama xel dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que moom rek laa xamoon moom laa bëggoon te moom bokk na si di taxoon ma doon xaadiriya moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Mbàkke fi ma toog sama xel dem ci yonent bi ma dugg Google bind poème sur le prophète Mohammed ay sites yu bari génn
ma cliqué ci benn boo xam ne xaw ma ko wallahi lazim xaw ma ko mosuma ko woon xamit avant waxtu boobu mooy htcom.com te dama ci cliqué te xaw ma lan lay tekki bi mu ubbeekoo li ci njëkk a génn ci poème mooy l'attirance du cœur vers le connaisseur des mystères. L'attirance du cœur vers le connaisseur des mystères. En tant que kunduroog intellectuel, ma ne lii day l'attirance du cœur vers le connaisseur des mystères. C'est qui le connaisseur des mystères? Kan mooy connaisseur des mystères? lii foog ma lire ko. Mbàkke ci français jànguma woon arab. ma koy lire ci français. di ko lire ba nit ñi ci waxee yonent bi commencé di ma def ay frisson sama yaram bi di daw ma koy lire di jooy ci bureau bi ba bañ ko ma fa fekk ma jóg caabi bureau bi yu ma lire ba mu jeex ba ci suuf du bind auteur 2 points Cheikh Ahmadou Bamba ma mere sama bopp man ki ma doon dingat moo wax lii ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne man maay woote ne dama ko bëgg Mbàkke ma jàpp ni bis boobu noonu Seydina Mohamed ci boppam boo ma présenté Serigne Touba ndax bi ma jógee ni yonent bi laay seet lu ñu bind ci moom lu ma neex pour ma lire ko di nekk ci àdduna bi ci ay poème ci biir internet kenn xamul lu mu toll lu tax mu génne Jazbul Xulóob te binduma Touba binduma Serigne Touba poème sur le prophète Mohammed la li ci génn xaw ma nu mu toll ci arab ci monde bi ñu ci bind ñëpp Jazbul Xulóob boobu laa cliqué Mbàkke bi ma lire auteur Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul dama génn bureau bi taal oto bi ñu ma jox dem ba Sandaga Omar Gadiaga mi ngi may dégg te Touba la dëkk su ma jugu cantine Omar Gadiaga moom laa njëkk a ñëw seet si na ko Omar dafa am lu may seet mu ne mu loolu la ma ne ko xasaayit bu ñuy wax l'attirance du cœur vers le connaisseur des mystères mu ne ma ah man de xam naa ne am na ku ne fële kuy jaay ay xasaayit dinaa la boole moom demal nga laajte ko mi ngi tudd xaw ma dafa fàtte naa demee nga laajte ko mu ñëwee laajte waajooju moom dégg na français mu wax ko mu ne ma boobu mooy Jazbul Xulóob ma ne ko moom laa bëgg nga jaay ma sëñ ci mënuma lire arabe mais wutal ma bi nga xam ne dañ koy def transcription moo mën ko lire ak mën a lire également li ñuy wax lan lañ ci wax comme ni ma ko doon lire français ci bureau ba waa ji wutal ma ko ma dellu si Omar Gadiaga mu jaay ma benn CD wu Jazbul Xulóob bi nga xam ne Hizbut Tarqiyyah Daaru Xuddoos moo ko way 2005 ci màggalu 2005 maanaam bi wees wallaay sa ma jël ko yóbbu sama kër ma wàcc liggéey maanaam yeggali ma sa liggéey bi ñibbi sama kër ma ñibbee sama kër ba dugg si saal bi dugal CD bi tey Jazbu bi nii muy way may dégg may liir ci ma la paas léegi sama soxla wàcc 17 heures ñëw sone jànq bi ubbil ko bi muy dugg si kër gi mi ngi dégg Jazbul Xulóob bi ci kaw mu naan kii def lii de bu ko fi Ablaye fekkee bu waaxu ba dugg si saal bi fekk moom a toog jàkkaarloo penku téye Jazbul Xulóob bi xasaay bi di kii mu xool ma benn lu xaw a jaaxle dellu si néegam dem sangu ji su meeku ñëw moom it muuru toog sama ginnaaw noonu téye kuru sa kaw bi ma paree bu ne ma yow loo xewle tey ma nettali ko lii ma leen njëkk a nettali mu sëgg moom sama soxna mi ngi may dégg mu ne ma Serigne Touba amul worom ma ne ko lu tax mu ne ma bi nga ma takkee moom wax de mu ne ma bi nga ma takkee laa mësa woon ne Serigne Touba ñaan naa ko lu ma mayul ma ne ko mooy lan mu ne ma dama mës a ñaan Serigne Touba mu may mu murit te yow bi nga may takkoo ma en tant que murit tey nga taxaw ak man naan ma lu dul Serigne Touba bu ko doo ko dégg ci kër gi dégg jamono Serigne Touba nongul na ma bu yàgg sama soxna sëy nañ ay at 2001 ba 2006 bi ma leen di wax moom dafa jooy ne ma nekk na Serigne Touba kenn du ko ñaan lu mu dul nangu te boo ko ndogoon Mbacke lii boobu dugal ci yoonu Serigne Touba ba léegi nag su ko guma jébbalu ci kenn sama magi soxna mook sama soxna bokk ndey ak baay muy murit saadix ñëw ci kër gi déggaat la même chose may yokk xasaay di mu doog a ñemee wax ak tànn nag man si Serigne Touba mu ñëwee ne ma Ablaye li ngay diglu xam nga ko ma ne ko xam naa ci tuuti
mu ne ma may naa la boo ko teglee nii semaine si sa biir kër gi te Serigne Touba war la boppam ñëwal wax ma ko ma xàcc ci yoonu Serigne Touba. instant ndaw la tudd. mu wax ma loolu ma ne ko dégg naa ko man leen ma ko fas yéene tur sax bàyyi ba koy def semaine lii fas yéene tu ma ko bàyyi. Mbàkke ñetti fan après du ma ko commencé ñetti fan après. billahi lazi laa ilaha illa huwa maa tëdd di nelaw. jékki-jékki gis sama bopp si nuage yi ci gént. ma tiit sëgg di xool si suuf gisatuma dara ndax sori waay ma gestu gis Serigne Saliou Mbacke. mu ne ma Abdoulahi ma ne ko naam Mbacke mu ne ma xanaa xamul lu yàlla wax maa ko wax. barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. maa ngi juróomi doom yi ma bàyyi sama kër. sama juróomi doom bi mujj juddu 2014 moom laa tuddee Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul Mbacke Diouf. lii la ma Serigne Saliou wax Abdoulahi xanaa xamul lu yàlla wax maa ko wax. Mbacke ba jël ba yeewaat ci fan 3 heures du matin bi dugg si douche bi di sangu génn sol sama yére wolof jëlaat caabi oto sentel boobu fëgg sama soxla ne ko bàyyi dem Touba mu dem lu xew. ma ne ko bu ma jëyee daal expliqué ma ñëw station Total Liberté 6 bon wu Total yi ma sentel joxoon yëpp ma ne ko defal ma plein mu defal ma plein ma ñëw fii kër Sëñ Saliou gaare 8 heures bi ma fekk buntu kër Sëñ Saliou am benn waay bu génn ma ne ko sëñ bi la nga def mu ne ma ne ko man de dama fi ñëwoon di seet Sëñ Saliou mu ne ma xanaa dëkkoo fi ma ne ko déedéet mu ne ma Sëñ Saliou du ubbi tey du bisi ubbi parce que boobu xaw moon ay bisu ubbeeg ay bisu tëjeeg yooyu ma ne ko ah sëñ bi man moo ma fi indi mu ne ma boo amee foo dal de dama nga dal fa ba suba wala ginnaaw suba xaw ma nga doog a dellu si ma ne ko baax na mu dem ma wéeru si oto bi yóbbaale woon jas bu xuloo transcription boobu ñu ma joxoon ba ubbi oto bi bu fekk xaw a tàng tuuti ba koy liir ne yow ki ma gis biig bu fekkee ne yow yaay Serigne Saliou yàlla bu ma fi jóge te gisuma la waa ji fekkaat ba fa ma taxaw ba ne ma sëñ bi yaa ngi taxaw ba léegi waaw mu ne ma tey ngaa wuti foo dal ma ne ko waa dégg naa la moom mu dem yoonam keneen ñëwaat moo demaat keneen ki ci des ne ko sëñ bi ma ne ko dama ñëw pour gis sëñ Saliou mu ne ma ah sëñ bi sëñ Saliou du ubbi tey ma ne ko sëñ bi man de li tax ma ñëw fii dafa urgent ba nga xam ne foog ma gis sëñ Saliou mu ne ma waa léegi xoolal demal ci kees be soo demee nga laajte ku ñuy wax Taïb Jaxate Taïb sëñ Taïb mi ngi may dégg mu ne ma laajteel Taïb Jaxate nga dem wax ko sa problème ba ñëwee di nettali Taïb Jaxate li tax ma ñëw ak gént beeg yëpp Taïb Jaxate jóg ne ma xaw ma ku dul gis sëñ Saliou waaye du yow yóbbu ma ci benn nekk berdeel ma yoon woos ay soxna ñu berdeel ma fekk ba suuf donc ba tisbaar jot mu woo ma ñu julli tisbaar fi ñu jullee tisbaar pare mu ne mu ñëwal fekk ma fi ma toog ma ñëw mu yore ay caabi yu bari di ubbi ay buntu di tëj di ubbi ay buntu di tëj di ubbi ay buntu di tëj ba ma jàkkaarloo Serigne Saliou comme ni nga toogee moom kenn ak yàlla man Taïb Jaxate ak Serigne Saliou kort Taïb Jaxate sëgg di dey Serigne Saliou di ko nett di Serigne Saliou di ko naa man sama bopp naa waxal sama bopp 27 juillet 2006 may waxal Serigne Saliou te amoon kàttanu wax may sëgg di wax di jooy Serigne Saliou ne ma Abdoulahi nangul nañu la lii mooy sama jébbalu ci Serigne Saliou bi loolu amee ma ñibbi si bind si sama ñi ma xam ñëpp boo xamal leen ni que bis si tey murid laa wax ko sama waa kër yow sama soxna ne ko jébbalu naa ci Serigne Saliou wax ko samay xarit ñi ma jegeeg ñi coow li commencé dem ba egg si sama sëriñ ma nekkaloon ñu werante am naak amul du moom dañ ko jaawale fu mënul nekk wax ji bari donte am na si ñu baax ñu ko nangu ak philosophie mais am na si yoo xam ne sax yëkkati na seen kurus tëgg ko yooyu sax du jarul dellu si Mbàkke bi loolu amee yàggul lool 31 août 2006 toujours ma accident bu métti ci yoonu Diourbel bi ak oto bi ñu jël si ma yóbbu ma hôpital xaw ma naka bekk bu Diourbel hôpital Magog yóbbu ma fa woo ambulance SOS mu jël si ma yóbbu ma Dakar clinique Padlem mu tëdd fa ay weer tëdd naa fa 1 mois ak lu topp ñu commencé yenn nit ñi yeeg daan gisagul dara waxoon nañ ko
nangam sangam kii li mu def dina ko rëccu nangam am ñu wax ñu doy waar yoo xam ne jarul sax dellu si ñu naan day torox ngeen ko xool am ku toog ci biir daayira ak i taalibeem yëpp te dégg naa de Abdou Diouf rek lañ ma doon wooyee danaa fa jébbalu ci murid waaye nañ ko xool day torox am ku fa nekkoon benn soxna boo xam ne sama xarit loolu ku mu bëggoon yow seet si ma ba sama kër ndax tiit ndax xamoon kooku ay waxam lu mu wax tisbaar tàkkusaan nga gis ko mu ñëwee wax ma ko ma ne ko waxul ak man yéen lay waxal te boobu kenn wax ma dara kenn dayu ma dara kenn jox ma witt aw ma dara ma ne ko waxul ak man torox yéen ñi fa des lay waxal gis naa ci Cheikh Ahmadou Bamba fii ba àdduna di tukki du amati taalib bi bu ma gën te loolu la yàlla dogal sax ñu jógee ci loolu man ñëwaat Dakar amaat beneen accident ñaan gisagul dara kii tànk demul tuub jéggalu ji wax ndàngam sangam ilaa yow mi din du ma ko def xam nga kañ la ñuy gëm ne torox naa bis buñ ma déggee ma waatee leneen lu dul Serigne Touba mais buñ ma gisee may lekk mbalit bu ñu waat ni torox naa ndax man fu mu ne ni mbalit ak hôtel laa yemale lu dul Serigne Touba ne bëggatuma ko Mbàkke ñu nekk ci yooyu ay yéeg di jóg di daanuñu génn ma sama kër génn sama njaboot bëccëg ak sama liggéey ñu génn ma parce que moom syndicaliste la ma am ak problème tigo xeex ak ñoom ñu porté plainte moom porté plainte ñu xeex ba ñu génn ma sama kër bëccëg ndar kam ma dund loolu yëpp mais keroog saa yu amee keroog laay gën a yuuxu Serigne Touba ba yàlla defal jàmm stabilité di am ci lu bari ma jóg tukki dem aéroport Praia Cap-Vert ñu jox ma fa responsabilité bu mag waaye dafa benn société boo xam ne ñu ngi ko fa doon doog a ubbi muy Forever Living Product man la ñu yónni woon pour ma def démarche yi foofu ci Cap-Vert ma def ko fa 2 ans ñibbisi ñu jël ma aéroport Yoff ci Pape Mayer ma nekk fi directeur astafurlah ma nekk conseiller en communication ba aéroport AIBD bi di ubbi wallaay c'est bi aéroport ba AIBD di ubbi 2017 le 7 décembre 2017 géntu Serigne Saliou ba dellu si waat du lu sax yoon yootu ma du lu ma wut du lu ma ñaanoon parce que soxla moon dara maa ngi doon dund Serigne Touba doy na ma géntaat ñu ne ma faw nga dem Touba wuti ñaan ma ñëw ba buntu Touba foofu ñu def genre buntu boobu boo jógee Mbàkke di dugg si genre tabax arc bi dana la yee Rasuulullaahi sallallahu alayhi wa sallam am ku ma dab te gisuma ko mu ne ma boo duggee biir Touba dama laajte Abdou Samad mooy faj sa aajo parce que Serigne Saliou Mbacke xaw ma sax kuy Abdou Samad billaahi wallaahi wa taala mais bi ma duggee ba biir Touba ci faj kët bërëb bañ ma wax jëmmam laa gis kanamam laa gis ma ne kii dama koy gis télévision waaye mosuma ko gis bët muy jëmm ji toog barke Cheikhul Khadim kenn dootuma waxal te ndax ba kenn kii moo lay yeggale barke Serigne Saliou Mbacke démb laa koy doog a gis nii ci jëmm démb lu dul télévision mosuma ko gis te lii duma ko denc tàggu sama soxla tàggu sama waa kër gi ñëpp te suba damay xëy Touba te ni ma ko xamee 2017 ba léegi musuma jéem a forcé sax ku ma indi si moom sama benn xarit bu ñuy wax Salihaati mi ngi États-Unis yàgg nañ xamante musuma xam ne dafa xam sàng bi démb ñuy waxtaan ci benn waay boo waxoon du xaw a doy waat ci sëñ bi fan yi rek ñu ciy waxtaan internet noonu ba ma gis moom mu bind di jooytu loolu ma woo ko téléphone ne ko bàyyil ma waa ji Serigne Touba kenn mënul wàññi ay mbiram leer na ñu waxtaan boobu ne ma gis nga barki sëñ Abdou Samad ma ne ko yow man sëñ Abdou Samad ngay wax mu ne ma bu Touba bu sëñ Souhaïbou Mbacké ma ne ko ndax xam nga ne 2017 ba léegi maa ngi koy seet mu ne ma coupé sa téléphone coupé sa téléphone maa ngi lay woowaat ma coupé sama téléphone sëñ Abdou Samad woo ma man jërëjëf Mbacké Balla waaw reprendre dama ne 2017 waaw sama géntu Serigne Saliou booba géntoon 2006 moo dellu si ci jëmmi sëñ Abdou Samad bi te du lu ma sabab du Serigne Saliou sax mun naa wax ni dama jàng jasbul xuloo ba la ma ci gis ak yooyu yëpp ba luy am mais lii sabab lu ma si dara sama kër laa toog te di nelaw normalement géntu ñu ne ma foog nga dem Touba kay faj sa aajo Serigne Abdou Samad la te xaw ma ko bi ma duggee biir Touba jëmm bii laa gis mu toog ma ne kii dama koy gis télévision
te yàlla xam ne mosuma ko gis mosuma xam ku ma booleeg moom mosuma wax ak moom. démb laay waxtaan ak sama benn xarit wala bërki démb vendredi ñuy waxtaan ba mu tudd sëñ Abdou Samad moom Salihati Salaam mi ngi États-Unis mun na ma laay ma ne ko da nga xam kooku mun na ma moo kooku di sama sëriñ ma ne ko 2017 ba léegi maa ngi koy xaar maa ngi koy seet mun na ma coupé sa téléphone maa ngi lay woowaat léegi ma coupé sama téléphone toog di xaar wooteem sëñ bi woo ma. allah akbar léegi jërëjëf jërëjëf day sëñ bi. walaay si li ma dese sama dund bi yow Serigne Touba bi. ndeysaan jébbal naa la sama bopp. ndeysaan yàlla amiin amiin wala jërëjëf. yeesal naa sama jébbalu Serigne Saliou yeesal naa ko ci yow. àddina ak àllaaxira boo ma ko nangulee. nangal na dama am suñu borom nangul